Game One nii lay jëriñ gis ngeen ngeen ko gisee si titre bi nii voilà femme bi animé nañ ko plus de 4 ou 5 6 jëm kaw vidéo bi mooy vidéo original bi vidéo bu stop ba ca toppaat ci vidéo tey bi ñu ngi ci deuxième partie ci Runway comme niñ ko defee woon ci premier vidéo bu dee yow niveau nga chaîne bi te abonné ko maa ngi lay invité ka sax nga abonné même na vidéo bi commentaire daal di partager kon fii lay xewee ci Ali Vision on y va ñu dem. salaam gars yi maa ngi leen di nuyu di leen ziare di leen jox seen wàccuwaay di leen wax que ne dal leen ak jàmm sur ma chaîne YouTube Ali Vision gars yi comme ni ma leen ko waxee woon ci début de vidéo bi rek tey maa ngi ak yéen deuxième partie Runway vidéo bi passé nag ñu ngi waxtaan ak yéen ci li nga xamante ne si mooy génération 1 mooy Gen 1 voilà tey nag dañuy ñëw ak yéen ngir waxtaan ak yéen ci li nga xam ne mooy Gen 2 maanaam génération 2 comme ni leen ko wane woon ci vidéo bu njëkk bi rek gis nañ ay li nga xamante ne mooy animation yoo xam ne dañ ko def à base ci li nga xamante mooy texte mu créé ñu benn vidéo boo xamante ne si comme c'est réel te fekk na yoo intelligence artificielle boobu di Runway Gen 1 moo ko généré Gen 2 moo ko généré moo tax tey dama fas yéene waxtaan ak yéen ci li nga xamante mooy Gen 2 mooy génération 2 maa leen ko diggoon te ci vidéo tey bi nag incha allahu rabbi dina leen woon naka la ñuy utiliser li nga xam ne mooy Gen 2 voilà. non Gen 1 léegi dañuy ñëw fi ñu bind tri Gen 1 Gen mooy ça veut dire que mooy génération léegi moom la ñuy bës léegi bu ko defee ñu indi ñu suñu interface fi ñu war a liggéey comme ni ñu ko defee woon ci bu njëkk ba rek voilà instant bii nii am nañ fi benn interface boo xamante ne si moo ñu permettre ñu daal di def li nga xamante ne si mooy suñu liggéey li ngeen gis ni mooy ressaay yi nga xamante ne si moom laa utiliser léegi dama leen di wan exact na nga mën a jëlee sa vidéo animé ko fii am nga possibilité def ko en texte fii am na yenn vidéo illustration yu mu la indil fii yoo xamante ni si da lay permettre nga mën koo générer ak sa vidéo original si vidéo bi nag dinañ ci ñëw léegi voilà fii nag am nga possibilité pour bind benn texte comme Gen 1 nu mu ko amee benn texte boo xamante ne si da ngay décrire naka nga bëgg personnage mel ko wala nga bëgg li nga xam ne mooy vidéo bi mu mel ko fii nga koy bind sa description mu daal di lu koy indi nga générer ko mu daal di lay defal li nga xamante ne mooy sa vidéo léegi dañuy ñëw ci bii nga xam ne mooy deuxième bi pour jël benn vidéo daal di koy générer benn illustration fii voilà léegi dañuy def fii ñu télécharger fii nga xamante ne si mooy vidéo bi léegi amoon na benn vidéo bu ñu télécharger woon mu nuy jël nii voilà léegi gis nga mi ngi télécharger automatiquement vidéo bi nii voilà léegi vidéo bii ngeen gis nii muy télécharger nii di ko indi di ko importer moom la ñu war a jël animer ko ci yenn si yéen a ngi comprendre voilà léegi dañuy jël lenn ci éléments yi nekk fii nii voilà éléments yi nga xam déjà ci biir logiciel bi la nekk muy Gen 1 voilà Gen 1 léegi moom lañuy jël daal di koy générer ci li nga xamante mooy vidéo bi nga xamante ne si moom lay importer mais boo xool fii voilà à côté fii moom mooy dafa 30 secondes danaa def nag li nga xamante mooy abonnement bi mais dafa am benn quelques soucis moo am moo tax ak sama compte bancaire moo tax mujj ma woon def li nga xam ne mooy abonnement bi bëggoon naa ko def moo tax fan yëpp moo xaw a tardé ci vidéo bi mais mujj ma ko def mais c'est la même chose juste nag li ëpp solo mooy que ngeen comprendre li nga xam ne moom la logiciel bi doxee abonnement bi deuxième la voilà abonnement yi moom deuxième la mais maanaam boo demee ba comprendre li nga xam ne moom la logiciel bi noonu lañ koy utiliser naka nañ koy jëfandikoo rek léegi yow mën nga def sa abonnement ba pare nga doo ko mën a utiliser bu fekkee nag yow da nga def abonnement peut être mënoo utiliser logiciel bi c'est zéro voilà moo tax ma ne l'essentiel nañ comprendre naka nañu utiliser logiciel bi rek parce que durée bi deuxième la parce que boo defee abonnement rek durée bi day yokk voilà durée bi mën nga am lu la neex ci durée bi voilà comme que man voilà lu ma koy utiliser bariwut moo tax te yéen xam naa ne yéen ko soxla moo tax ma def vidéo bi ci lu mu gën a gaaw mais dama bëggoon a xaar ba def li nga xamante ne si mooy abonnement bi voilà gis ngeen vidéo bi ngeen gis nii voilà mooy vidéo original bi yéen nga gis xaaral ma agrandir ko ngeen gën koo gis voilà gis ngeen vidéo bi ngeen gis nii mooy vidéo original bi voilà comme genre benn handicap la bu toog ci 16 voilà gis nga dafa toog ci 16 roulant bi yor ordinateur portable am voilà gis ngeen vidéo bi nii la demee mais 4 secondes rek la ci jël
voilà gis nga 4 secondes la ci application bi bëgg a jël mais vidéo bi yëpp 17 secondes la je pense voilà mais 4 secondes la ciy jël parce que gratuit laa utiliser ngeen bàyyi ci xel voilà léegi nag li nga xamante ne si mooy naka laay animer vidéo bi damay ñëw fii choisir benn vidéo fii nii benn façon illustration voilà moo xool fii ban laa ci mën a jël fii boo xamante ne si dinaa ko mën a utiliser comme par exemple bii voilà ma jël bii su ma jëlee boobu par exemple moo waa ci def fii générer vidéo léegi automatiquement gis nga mu ngi may générer fii vidéo bi gis nga vidéo bi mi ngi nii di générer wu voilà kon ni mu leen ko waxee woon sànq rek l'essentiel que mooy que nañ comprendre naka la logiciel bi di fonctionner voilà léegi durée bi ça dépend ci li nga xamante moom ko def mooy que abonnement yi comprendre nga léegi nee na ma encore 26 secondes moo des parce que gratuit la ma may ay 4 secondes la may mais 4 secondes yow mi nga xamante ne ko bëgg utiliser say vidéo soit ngay def ay vidéo TikTok soit ngay defar ay vidéo yoo xamante ne si da nga koy publier si réseau yi 4 secondes mënul la dara il faut kon nga def abonnement bi ngir mën a def ay vidéo yu professionnel di mën a def ay importer di exporter ay vidéo yu 4K dama résolution yu bu mag di mën a dindi filigrane boo ko déggee mooy maanaam logo runwaay bi après du nekkaat ci ko vidéo maanaam du la saboter ci quoi voilà mooy logo bi nga xamante ne mooy logo bi ngeen gis ma teg surseur bi du fa ne du nekk ci kaw vidéo bi léegi yow di nga am possibilité pour supprimer ko tout ça balaa vidéo bay jeex incha allah dinaa leen won li nga xamante ne si mooy prix yi voilà fii nii ñu bind fii nii en haut boo ñëwee bés mooy abonnement rek boo ñëwee bés dina la won li nga xam ne mooy abonnement yi léegi dañuy traduire li nga xamante ne mooy suñu machine en français voilà traduire ñooy traduire ñu def ko français voilà léegi gis nga mi ngi ni mise à niveau voilà léegi boo ko bësee automatiquement damay indi tarif yi ma xam tarif yi bu nekk ak naka laa ko mën a utiliser léegi voilà général nañu suñu vidéo léegi boo xool fi illustration bi mu utiliser gis ngeen animé na vidéo bi voilà yéen a ngi gis léegi xaaram agrandir ko voilà vous voyez gis ngeen animé na vidéo bi mais de façon bi nga xamante ne moom laa utiliser parce que vidéo bi dafa bëri élément moo tax kii bi moo xaw a dese professionnel mais li nga xamante ne mooy sujet bi indi na ko mooy que personne bi nit ki ordinateur bi boo xool moom la yor nii chaise roulant bi la toog nii ak animation yi nga xamante ne si moo doon daw ci ginnaaw vidéo bi voilà gis nga indi na mu ngi koy animé nii voilà mais boo xool nag da ko xaw a saboté tuuti parce que des na boo xool animation bi des na trop mais aussi mën nga choisir fii de façon benn thème nga soxla juste benn exemple la nii rek mais su ma defoon li nga xamante ne si mooy mise en niveau bi moom dina intelligence artificielle bi dina gën a mën a jël temps am defar ko de façon boo xamante ne si façon professionnelle lay nekk léegi nii lañuy utiliser li nga xam ne mooy Kentu li lay jëriñ maanaam da ngay indi image wala vidéo nga animer ko illustration yi nga xamante ne moom la permettre nga def ko voilà comme ngeen koy gisee nii ci accueil bi nii léegi dañuy defaat sortie mais d'abord balaa ñoo def sortie dama leen wan li nga xam ne mooy tarif yi mise à niveau comme ni ma leen ko wane woon ci bu njëkk ba gis ngeen voilà vidéo yi gis nga ni ma la ko wanee ni gis nga vidéo original moo nekkoon noonu gis nga animé na ko voilà c'est ça léegi comme ni ma leen ko wane woon ci début ba rek Kentu li mooy nekk ni nga xamante ne si mooy tarif yi mensuel ak année voilà mensuel mooy par année mooy par mois annuel mooy par an voilà léegi dama leen koy won exact naka lay animation yi di doxee ci li nga xam ne mooy Gen tout voilà Gen woon voilà mooy génération 2 gis ngeen vidéo bi ñu def vidéo xaj bi voilà léegi dama leen koy tegal ngeen xool voilà mais vidéo bi c'est parce que vidéo YouTube la voilà kon duma leen ko mën a tegal voilà animation yi voilà da lay indi fi quelques tutos moo nekk nii yéen gis voilà lii mooy li nga xamante ne mën nañu utiliser Gen woon ça veut dire que moo faram fàcce leen vidéo bi lépp rek ci lu ma ko wax ci kàllaamay wolof bu gën a leer maanaam da lay permettre nga dem jëli vidéo indi ko nga daal di koy animer ci façon animation bi nga xamante ne si moom nga bëgg ci lu dul benn clic rek ngay def da ngay importer sa vidéo indi choisir ban façon thème nga ko bëgg a def nga daal di ko choisir générer loolu kese la mais abonnement yi kon nu ma leen wan rek da ngay ñëw mise à niveau boo defee mise à niveau da lay indi tarif yi nga daal di dugg utiliser sa crédit sa carte bancaire nga daal di def say abonnement mais dama leen di conseil que ni ngeen def abonnement annuel moo gën a
sakkan te moo gën a yomb voilà moo gën a yomb parce que dañ lay defal réduction de 20% voilà. kon xam naa ne gars yi tey nag ci vidéo tey bi fii laay desate ak yéen di leen tax di kon xam naa ci yeneen vidéo ci yeneen produit ci Gain li nga xamante ne mooy Gain 1 ak Gain 2 léegi amaan na yeneen produit yoo xamante ne si war nañ ciy ñëwaat ak yéen voilà produit yi nag bari na lool mais yi nga xamante ne si moo gën a l'essentiel voilà dañ ciy ñëw ak yéen comme yii voilà ñëw nañ ci ak yéen ci li nga xam ne mooy Gain 1 ak Gain 2 léegi texte en image bi ak image en image bi yaakaar naa je pense que ñaar ngi moom yu am solo la voilà ñaari yu am solo la léegi gis ngeen Gain 2 Gain 1 ni lay jëriñ gis ngeen ngeen ko gisee si tuto bi nii voilà femme bi animé nañ ko plus de 4 ou 5 6 jëm kaw vidéo bi mooy vidéo original bi vidéo bu stop ba ca toppaat gis ngeen def na ko animation yoo xamante ne animation yu rafet la doon mais lépp nag dama lay conseil ba léegi nga def li nga xam ne mooy abonnement pour mën a am comme genre ni mu la ko wanee nii te aussi di nga mën a am possibilité pour dindi li nga xamante ne si mooy filigrane yi voilà loolu yëpp nga am possibilité pour def ko mais texte en image bi image en texte bi tamit dinañ si ñëw ak yéen comprendre ngeen comme ni ngeen ko gisee nii voilà comme ni ngeen ko gisee nii ci tuto yi vidéo yi ni muy ñëwee ci à côté yëpp dinañ si ñëw expliquer benn par benn kon mel na ko expliquer ci Gain 1 ak Gain 2 voilà gars yi xam naa nag tey ci vidéo tey fii laa desat ak yéen di leen jox daje ci beneen vidéo jaa ngeen jëf